أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا sant yàlla mi nga xam ne moo farataal ci jaam ñi aji néegam bu ñu warmaal ba yàlla suñu borom mi nga xam ne moo def aj muy laabal nit ki ci bépp bàkkaar bépp tilim tilim di wéetal borom bi subhanahu wa taala di saxal risalata muhammad sallallahu alayhi wa sallam di julli ci moom bokki jullit yi nañu ragal yàlla nañu sant borom bi subhanahu wa taala bi mu yoonalee ci nun ñu aji néegam bu ñu warmaal ba muy néeg boo xam ne amukaayu yiw la waaye amukaayu jàmm la bokki jullit yi nga xam ne yàlla man loo na leen ko ak ñi nga xam ne mënuñ ko ñoom ñépp kenn ku nekk yaa nga bàyyi xel jamono ju tedd ji nga xam ne mi ngi ni ci suñu kanam nga xam ne jamono la boo xam ne ni misaal la ci jamonob alaaxira muy jamono boo xam ne at mu jot dana dikk benn yoon muy jamono joo xam ne ci la suñu borom farataale aj li ñu tuddee xajub farata ndax borom bi subhaanahu wa taala moo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko digalal nit ñi ñu aji nañu dikki Màkka ngir jaamu si ma benn ñuy dox ak seeni tànk wala ñuy war ay gëléem ak i fas wala ñuy war ay avion ak i oto ak i bato bàyyi ko ci ruq bu nekk barab bu ne lu barab sori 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 ci àdduna lu mu ruqe ci àdduna am na ñu fa bàyyi ko ngir jaamu ji borom bi subhaanahu wa taala suñu borom nee na aj dafa bari ay njariñ njariñ yoo xam ne nii néewul njariñ sàngam la ak njariñ sàngam ngir njariñ yi dafa bari lool ak it kenn ku nekk boo demee na ngay amee ca njariñ la am na ci njariñ yoo xam ne njariñu àdduna la ak njariñu alaaxira bokk na ci njariñ yooyu ku aji màkka ku ne bu fekkee ne aj nga ni mu ware suñu borom jéggal na la say bàkkaar yu jëkk amatuloo benn bàkkaar yàgg ki door a juddu ci sa wayjur wu jigéen yéen a yam aji màkka boo ko defee mottali nga sa ponk lislaam yi nga xam ne juróom la aji màkka dana tax nga jàngaat lu bare ci sa diine dana tax nga xam lu bare ci jafe-jafe yi nga xam ne jullit ñi ñu ngi koy jànkuwanteel ci àdduna ndax danga fa dajeek ay boroomi xam-xam dajee fa ak ay njiiti réew te kenn ku nekk loo xamul woon amaana nga xame ko ci sa moroom bokk na ci njariñ yi aji màkka dana la xamal lan mooy dëgg-dëgg wéetal yàlla te it danga xam nan nga koy jëfandikoo ak nan nga koy waxe aji màkka dana dindi itam teqalikoo gi nga xam ne jullit ñi dañ koy teqalikoo dañ ci jàng ne jullit ñépp benn lañu seen boroom it benn la danga xam ne arab ak kudul arab ñoo yem
da nga xam ne it ku weex ak ku ñuul ñoo yem ndax barab ba kenn du fa teqale kenn ak kenn du ci ay wax du ci aw melokaan. bokk na ci njariñ yi da nga aji Màkka man faa am yàlla man faa am àdduna ndax ni ngay jaamoo sa borom yàlla nee na dagan na itam nga fàggu fa nga sàkku fa wërsëg boo amee looy jaay wala looy jënd nga am fa sa wërsëg it dagan na. aji Màkka dana yar bakkan ci yenu ay coono ndax kenn ku nekk ci ñun xam na ne tukki lu metti la lu diis la. danga ci tàmmal sa bopp danga ci jàngal sa bopp it nangoo joxe nangoo dépenser sa alal ak sa doole ndax aji Màkka dafa boole jaamu yàlla ak coono jaamu yàlla ak yaram ak jaamu yàlla ak yàlla. kon jaamu yàlla ak yaram la waaye jaamu yàlla ak alal la. da nga jàng it ci aji Màkka da nga ci jàng tarbiya sa bakkan nangoo toroxlu ndax Màkka toroxlu wukaay la ak am yërmande ci sa moroomi jaam yi nga xam ne amuñu doole ak sa moroomi jaam ñi nga xam ne dañoo ñàkk. bokk na ci njëriñi aji Màkka yëkkati gi nga yëkkati turu yàlla jamono ji nga xamee ne yaa ngi rend sa hadiyu muy hadiyu boo xam ne boo ko reyee ngir yàlla dana tax nga gën a jege sa boroom. ak it yaatal sa bakkan ba mu yaatu yaatal sa bopp ba mu yaatu yaatalit jullit ñi nga xam ne hadiyu boobu mën nga cee lekk mën nga cee saraxe ndax suñu borom dafa wax ne dee leen tudd yàlla ci bis boobu waaye nag seen hadiyu na ngeen ci lekk ni ngeen ci leer ñi nga xam ne amuñu. bokk na ci njariñ yi dundal gi nga xam ne jullit ñi ñu ngi koy dundalaat sunnatu maam Ibrahima alayhi salaam ci fàttali ko boromam jamono ju ne. waaye aji Màkka bokk yi dana yar jikko ba mu yaru ndax dana waral nga taqoo ay jëf yu yàlla gërëm ak ay wax yu yàlla gërëm dana tax nga sori lépp loo xam ne nii wax ju ñu ŋàññi la wala jëf ju rafetul la ndax borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne koo xam ne kii dem nga bay aji ba xarmal bu dugg ci aj dootoo wax waxi caaxaan dootoo jëf-jëfi caaxaan. waaye bokk na ci njariñi aj jullit bi dana tàmm nan lay toroxloo ak nan lay simplifier boppam ci wàllu lekk ci wàllu naan ci wàllu koddaay. bokk na ci njariñ yi ziyaara ji baytullaahil xaraam muy néeg bu ñu wormaal muy néeg bi nga xam ne moom la yàlla njëkk taxawal ci kaw suuf maam Ibrahim taxawal ko ngir ñu di ci jaamu borom bi. bokk na itam ci njariñ yi aj daf lay fàttali ne bis penc dana ñëw te bis penc bu dikkee ku weex ku ñuul ku am ku ñàkk ki yilife woon ak ki ñu yilifoon ñëpp ñooy yem ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala ñoom ñëpp àndandoo nekk ay jaam nga xam ne fii kenn rek ka fi nekk muy borom bi subhaanahu wa taala ñu di ko fàttaliku. dana fàttali jaam bi taxawaayu bis penc ba ndax ñëpp ñooy niroo lu ñu sol ñëpp ñooy niroo lu ñu maanaam nu ñu mel amu fa kenn koo xam ne kii dañ koy feeñal ci kaw ñenn. kon bokk yi njëriñu aja ngi noonu koo xam ne ki suñu borom man loo na la ko te nga am ko ci wér nga am ko ci alal boo ko mënee na nga ko def te it li gën sax mooy nga teel koo def bañ a xaar ba tële bañ a xaar ba màggat nga xam ne boo demee la cay farata doo ko mën a matal. kon teel koo def teel koo taxawee bu fekkee ne am nga ko mooy li nga xam ne moo gën ci ab jullit. allahumma saxir dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa amitna ala dinika wa taatik ya allah ya rabbal alamin. rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasana wa qina adaba annar. rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka anta alwahhab. yaghfiru llahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin.